leen ci ànd bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañu koy daal di doore ak génnum àdduna Saliou Cissé ñu gën koo xam ci turu Chita moom nag mu nekkoon nag footballeur ginnaaw nag taxawaay bi mu amoon international ba woon Saliou Cissé daal di nay dëddu borom bi ginnaaw bi mu amee juróom-ñetti fukki at nekkoon capitaine des Lions daal di nañu koy jébbal borom bi kon ca sëg ya nekk ca Wakam ginnaaw fa mu fekk baax kon fukki fan ak juróom benn ci weeru avril atum 1944 moom Chita nag daal di marqué atum 1960 ba ci atum 1970 ginnaaw taxawaay bi mu amoon kon ci wàllu football bi rawatina ba mu nekkee ca US Ouakam ak ASC Almadi ginnaaw googee sax nag taxawaay bi mu amoon tax na taskatu xibaar bi nag di Mamadou Koumé daal di koy fësal wane ko bu baax ni na mu mënee woon football waaye itam na mu ko doon wane saa su nekk mu daal di tàmbali carrière am ci atum 1964 ginnaaw bi mu amee ñaar fukki at dong nekkoon ca US Ouakam ñu amoon ndam nag ca final bu coupe nationale ginnaaw bi ñu doon daje ak OCT daal di koy dóor ñaari bal ci benn laata kon muy sax fësal rek jëm ci première sélection nationale bi nga xam ne am na ca at boobee ak waa Duomas Mink ginnaaw kon rek bi ñu ko yëkkatee ci équipe bu Sénégal gi ngir mu bokk ca CAN atum 1968 ca Éthiopie ak atum 1969 ci la daal di kon doublé contre Maroc ginnaaw éliminatoire yu coupe du monde ya amoon moom nag mu daal di jël retraitem kon jëm ci wàllu sport bi atum 1971 Saliou Cissé doon rek wéyal kon jëm nag ci wàllu professionnalisme ñeel kon cadre la woon ca Air Afrique ginnaaw nag mu ni musul bàyyi athlètes yi rawatina di leen jàppale ak taxawaay bi mu amoon ci profession bi mu doon def di sport bi nag kii di Mamadou Koumé taskatu xibaar bi moo yëkkati kon témoignage yooyu daal di koy xamle moom nag génnum àdduna Chita nag daal di bàyyi kon rek football gi mu wét rawatina Sénégal ak ñi ko xamee xam ko lool nag ci bëggoon ko di ko wéyal saa su nekk tey jii kon yàlla suñu borom bi daal di ko yóbbu ñu koy ñaanal rek yàlla suñu borom bi xaare ko aljanna. Sadio Mané ak Al Nassr bi mu daal di nekk mu mel ni dañuy jongante ak ñi di waa nag Kawasaki ca Japon ginnaaw kon rek demi-finale bi nga xam ni Ligue des champions asiatique war nañ ko amal nag international sénégalais bi yaakaar ni mën na def kon kéemtalaay kattanam ba rek daal di yóbbu équipe bi kon ci wàllu final ñeel compétition continentale bi ñu war a amal moom nag ñu yóbbu ko ca Al Nassr ci atum 2023 moom mi nekkoon joueur bu Liverpool nag fi mu nekk nii ma ngay def kon kéemtalaay kàttanam ngir rek daal di marqué foofee ca club saoudien bi ginnaaw la mu bëgg kon mooy jël trophée bi foofee ca Asie ginnaaw kon club japonais bi di Kawasaki Frontale moom la ñu war a kon rek janool ginnaaw expérience bi nga xam ne am na ko waaye mu mel ni kon rek ndam su amee Sadio Mané kon dana rek dem final ak ñamu àndal rawatina kii di Edouard Mendy ma mu bokkal club ginnaaw kon rek li nga xam ne rek qualifié nañu ko ci étape bu njëkk ci compétition bi ñu ni kon 100% lañu daal di am rek ginnaaw final bi nga xam ne rek bëgg nañ ci fësal seen bopp. yow mi nga xam ne da nga néew kàttan sa awra di nooy di dellu garab borom njurul bi ngay jël moom du ko calmer da koy faj ba mu jeex takk-takk ci yow nit mosu ko jënd te gis ci résultat borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi insomnie ak sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf